ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre. dal leen ak jàmm ci seen groupe Khelcom imprimerie tijjil leen ay buntam ci imprimante yu am qualité ay photoclasse wala ay t-shirt ci entreprise wala sa daayira boo ko bëggee ñëwal ci groupe Khelcom imprimerie ba ci ay carte de membre pour seeni daayira ay carte de visite ay carte barkeelu wala bépp façon carte boo bëggee ñëwal groupe Khelcom imprimerie wala ay t-shirt wala ay dessin yu mucc ayib ci seen laxasaayu daayira wala ci seen bépp entreprise ay bâche yu mucc ayib ci montage yu qualité ci métrage boo bëgg ci am ngeen ko moo xam sa place wala mouvement wala seen fédération wala bépp liggéey boo xam ne boo ñëwee ñu defal ko ci njëg yu yéwén création logo nag boo bëggee lu qualité da ngay dem ci groupe Khelcom imprimerie ci Touba 28 ñu créé la sa logo daayira wala sa logo entreprise créé la logo yu qualité te mucc ayib ci biir groupe Khelcom imprimerie bàyyiwul dara wala ay affiche pour annonce des programmes moo xam daayira cant wala bépp programme boo xam ne soxla nga affiche ñëwal ci groupe Khelcom imprimerie lëkkaloo groupe Khelcom communication ci ay vidéo yu qualité wala ay cadre liy xew ci jamono ci bépp qualité wala bépp métrage cadre yu rafet ngir seeni photo wala seeni photo njaboot ay cadre yu rafet ci bépp design boo ko bëggee ñëwal ci groupe Khelcom imprimerie ñu defal la ay cadre yu mucc ayib te yéwén ci ay prix yu yéwén mën nga leen di woo 76 455 13 23 wala 77 757 32 83 groupe Khelcom imprimerie daal lépp lu baax moom may borom. am nañ it Khelcom image di yëngu ci mbirum photo képp ku bëgg photo bu leer am nañ studio boo xam ne photo rek moo ko tax a jóg wala nga am événement wala céet wala ngénte képp ku am céet soxla ci ay photo yu rafet wala am ngénte soxla ci ay photo yu rafet wala bépp événement boo am soxla ay photo da ngay jokkoo seen biir Khelcom image ci 77 808 20 51 maanaam ay photo yu leer wala ay vidéo yu leer lépp ci biir groupe Khelcom communication. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi siifur seen groupe Khelcom communication ñu ñëwaat ak yéen ci seen ñaareelu numéro émission bi ñu tuddee werekaan ñuy dalal werekaan yi maanaam ñu indi ay bayit yi wolof di ko bàyyee ci mag ñi nga xam ñoo ko fi indi woon waaye di ci royee Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne liggéeyam lépp day mel ne way sangam bala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme nañ leen indi woon seen premier numéro bi rek bii di deuxième numéro émission werekaan nga ànd ak seen site groupe Khelcom communication ak équipe bi yëpp di leen sant di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy amee Khelcom communication nag ni ma ne ko waxee woon liggéeyam lépp di yaatal njàngalam islam mooy la Cheikh Salif Mbacké woote woon ne loolu diine islam awma ci defar awma ci yàq maanaam lépp luy defar diine rek loolu seen groupe Khelcom communication ñëwoon indi leen ci ay émissions yu am solo émission yu wuute nag émission bii nag di émission werekaan yi tey jii ñu feggoo ci koo xam ne bu ñu ko présenté ñëpp dinañ xam ne ci wolof wala li Sëriñ Bay Jaxate jàngale bokk na si ñi gën a ràññee bokk na ci ñi nga xam ne néewaa na ku ci xam lim ci xam ci ak ràññee wala ci ak man li nga xam ne mu ngi koy def di émission werekaan loolu nag ngeen ànd ak seen groupe Khelcom communication ba tey émission bii ki leen koy may di seen groupe Khelcom imprimerie comme ni ngeen ko gisee ci début bi Khelcom imprimerie nag moom moo leen émission bi ci ay taxawaay imprimante ci lépp loo xam ne noonu ngeen ko déggee publicité bi rek mooy Khelcom imprimerie. leen waxee woon jotaay bii di jotaay werekaan tey jii ñu dalal ci mën naa ne Serigne Khadim Diaw Pakha waaw ñu gën ko xam ci wax dëgg yàlla wala falu Serigne Bay Jaxate yi danañ ci ñëw moom mi nga xam ne day mel ne li mu peeg ci wala fa Serigne Bay Jaxate yi bari na waaye Serigne Bay Jaxate nekkoon ni koo xam ne ku doon jàngale la rawatina ci langue bii ñu nekk mi wolof wax ci diggante sunu borom boo ne ay wolofal lay doon wax ci ak taalibe ba wax sax ci fi jamono toll ni taalibe bi war a mën a rawee li nga xam ne mooy saytaane waaye wax ba ci actualité yi nga xam ne ku ko diglu day mel ne Serigne Bay Jaxate tey jii moo tax muy wax loolu lépp nag ku nekk na Serigne Khadim mi dina ci indi ay waxtaan yu am solo kon tey jii dañuy fegg ak seen groupe Khelcom communication dalal gan gu mag ñu ko dalal Serigne Khadim Diaw Pakha Serigne Khadim ñu ngi lay nuyu di la ziare bu baax a baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna ñu ngi leen di nuyu fii ci Touba communication Khelcom groupe Khelcom communication ngir jàllale wala jéem a jàllale
loo xam ne si danañu jëriñ ñun ñëpp ndax ñoo bokk lu ñuy wut bokk fu ñu koy wute ak nun koy wute ak ci kuñ koy wute muy subhaanahu wa taala di tegtaloo nag ci waxi mag ñi nga xam ne ku rawatina ku mel ne sëriñ Bay Jaxate ndax sëriñ Bay Jaxate dafa wax ne Bàmbaa ma yar may ma xam-xam ak alal ju ma lew saa wax yi duy fen ne man xam naa ne fen daganul sëriñ Bay Jaxate dafa bokk ci ñi nga xam ne sëriñ Tuubaa dafa bëri ay bagages te wutale ko waaye sëriñ Bay Jaxate bokk na ci ki nga xam ne dana defar xel ak xol te mbir mépp xel la ak xol sëriñ Bay Jaxate nag boo ko dégloo dana lay bu fekkee da ngay nelaw daf lay yee boo yeewoo daf lay fàttali boo xamut daf lay xamal ci teggin yoo xam ne na wax la ko ci façon boo xam ne da nga ko xam te da nga ko gëm te du am léebu du am gaaruwaale du tooñ kenn dañuy toog mu ne ku jëm barab sàngam day yoon wi dëkk yoon wi moo jëm Touba ñépp toog ku bëgg a dem Touba boo jógee dem Touba te kenn du la weer doo xam ne sax soxla nga ko ci am njàngale mu tàmbalee ci dafa ne yàllaa di géeju njariñ goo xam ne kenn du ko as duykat yi duy nañu bay feesal te kenn su ko doxkat yi jóg nañu ñii ngi daagu ñii jamu xel ñii gaawe new saana ko sox waaye kenn jotu ko ñi lee ngi gis tuuti ñii gis jópp ñuy bañ a gis ñii gis ba gis lu ñu dul wax waaye kenn gisu ko sëriñ Bay Jaxate nee na ñi lee ngi xam tuuti ñii xam jópp ñii bañ a xam ñii ëpp faf ñëpp xam-xam waaye kenn xamu ko sëriñ Bay Jaxate nee na ñi lee ngi daj tuuti ñii daj jópp ñii bañ a daj ñii daj ba daj lu rawum xel waaye kenn daju ko sëriñ Bay Jaxate nee na ñi lee ngi jam tuuti ñii jam jópp ñii bañ a jam ñii jam ba jam rabu ñëy cëy waaye kenn jamu ko sëriñ Bay Jaxate nee na njegam xamoo ko te xam saw sas mu doy la xanaa njegam gisoo ko te gis saw sas mu doy dagu ko sëriñ Bay Jaxate nee na njegam xamoo ko te xam saw sas mu doy la xanaa njegam gisoo ko te gis saw sas mu doy dagu ko toolam bi kat loo ko wër-wër nag te xam ne bayoo du tax nga am dara yow luy tee nga am moyu ko toolam bi moo di bàyyik mooy faw sax ci ndigal mucc ak njariñ faw dib añ di palit fexet sëriñ Bay Jaxate nee na bul itte woo xam lu dul saw sas ku bëgg njariñ day jéem a xam aw sasam te jéem a dem bàyyi ko sëriñ Bay Jaxate nee na loo xam-xamu mooy te wëccoo mooy nga faj la lëf loo xam-xamu yiw te doo jëf ñàkk a xam tane ko sëriñ Bay Jaxate nee na lu am fu muy tàmbulee ko yem la xel mën a jot lu àppuwul tàmbuleewul fenn xel jotu ko dellul ci saw sas te bay nag bu liggéeyee waru tool ak warum tooba lii day yàq mbay bàyyi ko yemal ci sab sang biir ak bitti aw ndigalam mu làpp tool fa péeyub yàlla may la galam ku am ci yàlla lu toll ni fepp sanga la may loolee ku lay mën a may nag yàlla la kon nga dégg ci ne kon yàlla géej la guddul jeex waaye nag ñëpp jotuñu ko kenn ku nekk da ngay seet la doy nga jàpp ca ñun seexul kat xadim doy nu ñu jàpp ci sëriñ Bay Jaxate nag daf ne soo mu ñëwaat ci beneen leeral taalibi la lay leeral na yàlla fa mu toll ba noppi daal di ñëw ci sëriñ bi nag daal ne boo mën la jañ lëf mënoo ñoddis lëfit mënu laa yokkul lëfit ba sa mbir ak yàlla rek la war wéerul ci yàlla bu wér doyloo koy te rafet ci sëb sëriñ njort lii daa lay jariñ te du lor sëriñ Bay Jaxate nee na lu lépp sëriñ dikk ci cant ak lu neexut a wax waatal ne yàlla la tànnal loola tànn gu biir sëriñ Bay Jaxate nee na sëriñ du lëf ndare buntu bi yàlla rek bu muy génnee yëfam ak a tàbbal xam ko fas ko bu wér sëriñ Bay Jaxate nee na mbirum sëriñ mi ngi mel nem ceebo loo mën a tex cim ceebo seeru ko bul tex luy taxub xolo ñor sëriñ Bay Jaxate nee na sëriñ du bon muritay bon ndaxte loo mën a tex ci sa sëriñ bu amul woon it ñu won la ko far tuubal te fas lu rafet tuubal te wax lu rafet tuubal te def lu rafet kon say mibét ne jasar waaye sëriñ Bay Jaxate nee na ku saytu bukki di woo ay bëy te bëgg ñu ñëw na wàcc bukki ba kon bëy yépp di ko wër bu la réeree ci way wi mu jaxal la mu ne la ku yor lu bon su bëggee aw yiw na wàcc la bon ku bëgg a boole bukkee kii bëy du man la mu nar
loo ñot di yow te ñëwul tuubal ayib la ci yow te loo jañit te demul sa ñàkk tuuba ko jur xamal ne kenn yoratul say caabi kër ndara yow jox nañ la say caabi tuub ak sant fa wala war am na lu xawal leen ci biir tuuti dañ koy leeral sëriñ bi lim la wax ni la sëriñ du bon muri tey bon ndaxte loo mën a fas ci sab sëriñ bu amul woon nit ñu wan la ko far sëriñ bu mag bi wax nañ dafa toog benn bis fara yi wër ko mu yor lu mel ne ab bant di ko seex bu doon kuy socc wala kuy sécurité ba yàgg mu wocc bant bi ci fara yi am na ci koo xam ne dara duutu yitteem lu may bant bi sëñ Bamba yoroon muy jóg ak toogaat di defi pexe ba jël bant ba dugal ko ci poosam sëriñ bi ne ko loo ci jublu bokk na ci njàngaleem sëñ Tuubaa ak yaram bi nga xam ne yar bi mu daan yar nit ñi te yàlla jox ko dëgg tey nga xam ne jamono fekk nit fekk si na ko ci sëriñ bi loo mas a def ci kanam ak lu mu mën a doon wax nañ ne bala laa wax dara day laaj ba xam lan moo ciy sëb jubluwaay ki jël bant bi dugal ci jiba ji sëriñ bi def ne ko loo ci jublu mu ne ko Mbàkke xanaa li jóge ci yow rek mu ne ko bi ñu koy sànni bant dong la woon waaye bi nga jógee jëm ci ngir suñ jëmm ji loo ci fas fekk ko ci yàlla du tas yaakaar du luñ ma yaakaare kon sëriñ du bon mu di tey bon ndaxte loo mën a fas ci sëb sëriñ bu amul woon it ñu wan la ko far moo tax sëriñ Bay Jaxate ci am njàngaleem ba tey ci ak taalibe ak jàngale ak taalibe gi dafa lay wax ne xamal ne képp ak lu nekk ak fépp mbind la kët te mbind nag loo ko naw ka bind ko gën weesul ma képp ak lu nekk ak fépp dëddu tewut ka bind képp ak lu nekk ak fépp doo waru kon ku dégg wax ji te def nag comme xelam matagul day wax ni kii weesu na sangam te kon dana fen sëriñ Bay Jaxate nee na yàllaa di ab sangay yàlla baaga di goj te yoona di dëkk wëfful ñàkk xam ak a bon sëriñ Bay Jaxate nee na ku xelluwul dëgg loo jëf-jëf yam ak ku jëful bul soobu dex te mënoo am ndox bu mel ni ki jën murit bu ndaw dëgg boo ne yàlla xel ma gëlëm ngir bëgg caa jëm weesub sangam te nag du ko mën te xam ne yàllaa di ab sang yoona di dëkk loolu da nga koy déggee ndi ko sëñ Bay Jaxate jàngale yàllaa di ab sangay yàlla baaga di goj te yoona di dëkk wëfful ñàkk xam ak a bon moo tax jubóokub sëriñ ak yàlla dem jafe nag ngir ab sëriñ dafa sew mbir yàlla it dafa jan danaa ci dikk gën la leeral ci ni ma ko déggee lee tax jubóokub sëriñ ak yàlla dem jafe nag ngir ab sëriñ dafa sew mbir yàlla it dafa jan sëriñ dafay nuru sam nawleeka mel ne sa kem teb goj catam laa ngi nii mujj gaa nga xooje ca ban ku xelluwul dëgg loo jëf-jëf yam ko jëfut bul soobu dex te mënoo am ndox ba mel ni ki jën ku teel a xëy te awoo sam ngir yam ak ka xëyul ku dox ba sànku te àggoo boo yëgan yam ba na woon yamal fi sab sang biir ak bitti aw ndigalam mu làppatoo la fa péeyub yàlla may la galan yàllaa di ak bënn yónneen baa di baagam itam sangay ko jam ba ko jot yoral te génn la gën fi jamono toll nag jamono tolloon na fi ci mag ñi bu jëkk bi sëriñ bii doog a dem xéewal gi baawaan mag ñi am ñoo xam ne yàlla defal na leen sëriñ bi jox na leen xéewal goo xam ne def jàpp nañ ne fañ nekk mën nañ faa yem loola dafa mel ni dafa dellusiwaat ndax sëñ Tuubaa dafa def xéewal gi kiy digle ak ki ñuy digal dañ leen a xàmmeewul ci xéewal yi comme li ma la wax dégg nga ko mu déet ñiy digle ak ñi ñuy digal xéewaluk sëriñ Bàmba dafa baawaan ba kenn xàmmeewu leen ci yow yaay xam sa numéro xam li nga war a jëf ak ki tax nga di ko def muy sëriñ Tuubaa nga xam ne ki nga war a topp da nga ko war a topp rek ndax sëriñ mën nga koo gën a rafet mbubb mën nga koo gën a rëy kër mën nga ko gën a rafet oto mën nga ko ëpp xaalis waaye nag yooyu daa demul bàq ya nañ ci delloo si xel baax mag ñi bi ñu ko defee nga xam ne dañoo xawoon a beru mel ne dañuy xaw a beru sëriñ Bay Jaxate dafa teeg Cheikh Moustapha toog mag ñi wër ko dafa jóg wax ak ñoom ci njàng leen sëriñ Bay Jaxate mu tegginu daf ne ko yow Moustapha boo amee as cox la képp ko am ngor ak jom ak worma war caa jéem a def la mu mën sa baay a tax koo fu gis am ñuy bay ak fu ñu bay ak ñuy wal ak lu ñu wal sa jiitu biir na ma man sa baay a sànni dërëm penkoo ki sow yi du fer mu dëb du ñépp di wéy askay sa baay a fu gën sa baay a gën démb yaa gën tey defoo ko na sax saya mu réy wa ñu daan musloo ko daw la la yem dëral nu yal na la yàlla dëral ak ngërëmam ak ndimbalam ba nga yegg ak jàmm fépp fa gën dal ne ko Moustapha gaa yaa ngi def xaaji ak pàcc yow wayal te wéy bañ a ànd ak kenn ak sa bakkan yàllaa ngi ànd ak yow ak yónneen ba ak këla jur yii yetti mbër ku ñu àndal faw raw nga lu bon
yaa raw lu bon Mbàkke sab yen jub na say pexe jub say soppi bég nañu say bañ sew ba mel ni karam fa yàlla jëm fa la dëgg ak barke jëm te fu yow la jëm fi yow la yebal mboolem ñi muy xalati li nga fiy dégg fi jamono toll léegi gannaaw kii digle ak ki ñuy digal mënoo leen a xàmmee ci saahir ngir baaxuk sëriñ Touba ak xéewalam ba taalibi bi mën naa gën sëriñ bi mbubb mën na koo gën a rafet kër mën na koo ëpp xaalis waaye dama ne la sëñ Mbay Jaxate dafa ne lu nit fab di yóbbaale bàmmee la koy fajal lor lu dul loola fajtil loram te jamono ji jaxasoo na jaxaso goo xam ne ku téeyul ki ngay topp boo ko toppul ngir jëmmi sëriñ Touba doo génn parce que al insaan nit lay doon te bu fekkee nit dong ngay xool ci moom da nga ko gis te bu boobaa doo jàll ndax déggal la sëñ Bay Jaxate woon sëriñ da lay nur dafay nuru sa nawlee ka mel ne sa kem te goj ca tam laa ngi nii mujj gaa nga xooje ca ban boo fekkee masalan ma jël maa ngi jéggalu boo jëlee doomi sëriñ Abo Mbàkke mii fi nekkal sëñ Fallu tey mën nga ko boo ko gën a rafet bu gën ko oto nga def ko morom mu dem sëñ Abo di baayam nga dem sëñ Fallu di bàyyi sëñ Abo sëñ Fallu sëñ Bàmba di baayam da ngeen tàggoo boo xam ne dootu leen gisante xel yi nañ ko teel dellu sëñ Bay Jaxate day wax ne xarit dëgg yeewul ba yeewuy jariñ te bul nekk ba yeewu yem ak ay nelaw di nekk ba nga xam ne boo yeewoo tam fekk nga nit ñi xëy nañ jaay nañ ba wàcc wala liggéey nañ ba wàcc booba yeewu jotut yeewu da nga koy def léegi sëriñ Bay Jaxate dafay wax ne bu cër yëpp gàntoo defus lëf jafe defus lëf bu yombul amus lëf jafe jógal farlu ngir yaa ngi ci lool li yow te ab lool li buy wee amus lëf jafe njegam réere nga lool li lool lee ngi nii wér ak dund ak doole loolu lay jafe ku sab lool li ñëw nag ba sa yëf ne xus la gën ngay ku yombul ku maasam jafe jëfal bëccëg ak guddi ak sépp saa ba ku la seeru naa kii jëfam yee jafe sëriñ Bay Jaxate ne na ku def nii ci sab lool li doo jeel yëf bu nooree te doo xaar yeewoo jafe sëriñ Bay Jaxate ne na bu dul kon nga mee na ngëlam koo fa gis ma ngay farlu ngir xam ne lee jëf jafe bu nit nee lasar ñépp naa dootu jóg mu xemmee ma jóg jëf te jóg jëf jafe xarit dëgg ngooral ci xaalis bu yow te kat léegi seerub dërëm sax jafe ngirug mag akuk ràgg akuk dee ngi ñëw bu ñuy agsi jëf-jëf lu bon bon jafe te jëfal yàlla aslëf bu mujjee jafe amus lëf ci yàllaati gën koo jafe lim la bëgg a wax foofu da koo tëgg ci am nawet lool li noor nawet moo am ñetti période yooyu fi mu nekk nii ñi ngi ci noor bay nañ ba denc suñ mbay mi bu ci kanamee tuuti nawet day ñëw nawet ci la ñuy futtiku di bay bu nawet jeexee lool li mooy jeex lool li ci la lépp amee nga xam ne boo demee ci àll bi lu ne mën nga koo am lépp yomb na boo ci farloo moom la lay léebal ci sa dund gi nga toll fi mu ne nga xam ne am nga doole am nga wér am nga dund moo tax mu ne ndegam réere nga ab lool li lool lee ngi nii wér ak dund ak doole loolu lay jafe ku sab lool li ñëw nag ba sa yëf ne xus la gën ngay ko yombul ku maasam jafe waaye yëf yi li koy yombal fokk ñu delloo yëf yi ci sëriñ Bàmba ki ngay topp na sëñ Tuubaa tax nga di ko topp li ngay def na sëñ Tuubaa tax nga di ko def li ngay bàyyi na sëriñ bi tax nga di ko def ndax sëriñ bi moom dong nga mat seede te moom dong nga dul juum te moom dong nga dul fàtte te moom dong nga dul jaawale moo toog ne woote ñu ñëw mu ne yàlla musal na ma ci yett du ma juum du ma jaawale du ma fàtte sëriñ Bay Jaxate nee na sëriñ bi kenn mënu koo nax ngir dafa yëre xol moo tax ba kenn mënu koo jommal ba am ngërëmam ku wax mu dégg ku fas pas mu yëg la nga fas ku def mu gis la nga jëf ku jóg mu xam fu nga jëm koo gis mu jóg ngir xaloo ko nax bàyyil ba mu dem buy dem di xam ne que des fois nax du kii du ko wam kon ak taalibe pas-pas lay doon ak taalibe nekkul lu ñuy wax nekkul ngay def moroom ku dul sa moroom nekkul ngay ñu di la jay sëñ Bay Jaxate nee na bul gis ku lay jaye jay bay tax nga gëm la mu wax yow rekk xam say ayib seetal na ngay defaroo sëriñ Bay Jaxate nee na ku regg yëg ko ku xiifit xam ne lekku la tus bul déglu dof yi la naan yaa regg kon nga loru ku ràbbi sàq takki jënkam te daggulu gub te solluwul tàq yooyee kooka rekk a waru bu fekkee nag xam kenn ku ne xam nga sa bopp ku regg yëg ko ku xiifit xam ne lekku la tus bul déglu dof yi la naan yaa regg kon nga loru fokk ñu delloo siwaat xel yi ndax xéewal gi bëri na fàttalik sëñ Bay Jaxate buñ ko jëlee di ko déglu kenn ku ne da nga xëy ci li nga war a xëy ci bi ñu waxee yàlla wax sëriñ bi dongo yi niñ bëggee lu baax ak niñ koy wutee ak ni saytaane yi dugge seen biir sëriñ Bay Jaxate dafa yenlu tindoo di ak Cheikh Moustapha al Karim moo koy jàllale lu bëri ndax la taalibe ya nekkoon
Tindodi ak ya nekkoon Touba Bogo ca Seex Falilu ak ya nekkoon Baxdaat ca sëñ Abdou Khadir ak ya nekkoon Belel ci Cheikh Abdoulaat ak ya nekkoon Xelkom ci Cheikh Saliou ak yi fi nekk tey ñoo yem luñ doon wut te kenn lañ ko doon wut te lenn la muy ngërëmul sëriñ Bay Jaxate ba mu fa yendoo bay dem dafa ne Cheikh Moustapha al Karim ma waxtaan ak dong yi ndax gis na la fa nekkoon mu ne ma jóg defal fi gaa yi tindoo di bayit yu rafet ndax seeni xol sedd seeni itte yëkkatiku ittee di koomu murit mboole murit bu ko am sangam gërëm ko la muy wut lépp jàppandi ko wut leeni itte yu rëy sàkku yu ngërëm fexe ndam te sopp seenub sëriñ topp yi waxam te jako dab leen a dab ngërëmam tey sàkku faw yu mbégam te lépp lëf lu mu bañ daw leen a daw sori ko mat nab sëriñ yéen itam mat leen i taalibe nag te yeesalu tuuba ku njébbal akuk bàyyi ko jëm leen a jëm ca kanam mbooleem lu dee fi mébét ci jëm kanam la ko dee faa làqi sikkuma ko sëriñ Bay Jaxate nee na kem lu murit jëm kanam gën faa jegeb sëriñam gën faa defub xaritam yow sëb sëriñ jege ko waaye sëriñ Bay Jaxate nee na jegeb sëriñ bokkul ak fus xoole gis la fa kat ngay xool a koy déglu waxtaanam te santu la ko sëriñ Bay Jaxate nee na jegeb sëriñ moo di yow mi toppatoo digalam te lépp loo xam ne bëggul loola yéen nga ba ko sëriñ ka aw ndigalam moo nekk ci wanagam ne ci xolam ab sëriñ kay mooy ndigal safu ko sëriñ Bay Jaxate nee na yow donte yaa nga ca manding tey jëfey ndigalam yëgal na yéen a ngi riisoo yàlla seede na ko te donte yaa ngi fi poojam tey mooy it ndigalam seenub diggantee fu sut ndar lii ka bon moyu ko tey gaa yi tindoo di seenub dénk mat na mi ngi nun ñëpp yàlla na suñuy biir jub te yëkkati ko ba mu fa jógee keroog la gaa yi bàyyi njëkkante bunt yi ak booxante bi ak xëccoo bi mu tekki leen xamal leen ne ñi yaakaar Sëñ Tuubaa xajuñu ci dëkk bi kon xajuñu ci kër kon xajuñu ci néeg kon lay dem ci sëriñ ba du loo xam ne si buuxante ak xëccoo koy maye pas-pas lay doon pas-pas sëriñ boo nekkee ci li ndigal nag yow la yàlla faral moo tax sëñ Bay Jaxate di ñaan ne sëriñ bi yàlla nu may ak mucc may nu njariñ ak fan wu gudd aku wér teg ca nag dinu wis te yàlla na dolli suñuy xéewal te yokk nu ngëm te yokk nuy itte may nu way ci topp ndigal moomu nag lan la ci sëñ Bay Jaxate wax sëñ Bay Jaxate nee na toolub sëriñ baa ngi nii yoolub ki koy bayee ngi toolam bi moo di ndigal yoolam bi moo di ngërëm li làmboona nag mboolem lu dee fi gërëm ni kiy ngënee la ki barkee kiy faree ki dërëm ak naari góor a ki taax ak jonga maaki lamam te du payam ngir ëllëg lay jox ku nekk payam sëriñ Bay Jaxate nee na sëñ Bàmba waayam lu bég balaa bég roogarot ba mu gis taaxi wurus yam am foofee lu teenu xalam sëriñ Bay Jaxate nee na waayam ji dëgg du jéggee kay layoo ak a dox buy dekki day dal di war gaaram mu teeri këram te kenn sikkul ne waayam aljanaa di këram ay gaa yi kuy waayi kii war naa feral bakkanam sëriñ Bay Jaxate nee na ku bëgg a am léegi yoolam bii na futti ku dal toolam bi tey bay a bay ngir yàlla tey rafetal waxoon naa la tool bi moo di ndigal yool bi moo di ngërëm sëriñ Bay Jaxate nee na ku bëgg a am léegi yoolam bii na futti ku dal toolam bi tey bay a bay ngir yàlla tey rafetal toolam bi moo di bàyyi mooy faw sax ci ndigal mucc ak njariñ faw dib añ di palit fexe sëriñ Bay Jaxate am njàngleem ci fii ñu toll ci jamono ji parce que jamono ji àgg na foo xam ne mën ngaa am milliard te sa xel du dal sa xol du sedd sa aaju du faju ndax pas-pas ba lay doon ndigal googu mu lay digal ndigal moom nga xam ne mooy toolu sëñ bi nag moom la sëriñ Bay Jaxate di la wax ne la bul jàq mukk ci kuy liiwoo ko tëb ci sa kaw ku yàlla faral nga naagub jël doo daanu sëriñ Bay Jaxate nee na koo xam ne kii ci ndigal lay wéy ku tëm ne ko xas am gàcce boole mer ak rus teg ca nag daanu sëriñ Bay Jaxate nee na kuy aw ndigal ku ko songi daanu jël bu rëy awal ndigal ku ko aw doo damm doo daanu sëriñ Bay Jaxate nee na kuy aw ndigal ku ko tëb songit mu féete la kaw ku songu yàlla lu am lef dafay daanu sëriñ Bay Jaxate nee na lu man di am na sa digg ak sab sëriñ ne nañax kon làmb joo seeru fil koy ub koy wéy te doo daanu sëriñ Bay Jaxate nee na bërëb tasawuf ak bërëb songante bokkuñu lëf bërëb tasawuf a rafet moo lay teree daanu
sëriñ Mbay Jaxate nee na nituk tasawuf ak nituk soofiyu nituk tasawuf ak nituk saahir nuroowuñu mbir. foo gis ñu songoo nituk saahir ka moo daanu. sëriñ Mbay Jaxate nee na bu ñaari suufi yu songoo nag ka ëpp ngërëm notub kemam bés ko muy jëm suufa kay daanu. sëriñ Mbay Jaxate nee na wutal ngërëmay lëf nit ku ñàkk ngërëm xiibon la rekk bu bon kuy song muy daanu. sëriñ Mbay Jaxate nee na doolee di sax ci ndigal barkee di yar bu rafet buuray ka jub di jubal tey dàmp ñay daanu. sëriñ Mbay Jaxate nee na mbooloo du lëf ndare gëm mbooloo du lëf ndare jub wéttal du lëf ndare gëm sëriñ du lëf ndare goj boo ngoy ba doo daanu. sëriñ Mbay Jaxate nee na xéewal du lëf ndare pas-pas ci murit bu rafet murit bu pas-pas ba taaroo doo ko gis daanu. ab taalibe moom da ngay farang da ngay def li nga war a def wax na li nga war a def jox xam nga boo seet diggu ba ci biir da nga gis yàlla ni mu génnee yàlla gis nga ni mu def sëriñ bi ba nga xam ne sëriñ bi nuroo naa ak yow waaye du yow taalibe gi sa moroom yi ni ngay xëccoonteeg ñoom kenn ku ci nekk li nga war a am da nga koy am. sëriñ Mbay Jaxate day wax ne Sëriñ Tuubaa bakkan yeenu tee dem ndekoon leenu dem dogon teeki bakkan ba tey ñëpp dem ku jóg jëm ci aw yiw bakkan dal di fël mu far jekki saytaane def ko laram nanuy def ba raw bakkan mii fëlee kay teree am ngërëm ndaxam kenn amul ndam ku dul waaj a raw bakkan raw gu biir kooka moo làq ndam. ndaxam xam nga bakkan moom fi mu ne bi ñuy defar université waxoon naa leen dëkk bi xam-xam manqué wu fi waaye la ma la waxoon ci biir am na foofu ko Sëriñ Mbay Jaxate wax loo xam-xamu mooy te wëccoo mooy ga faj ci la lëf loo xam-xamu yiw te doo jëf ñàkk xam tane ko ñi fiy def lu ñu war ta def ndax ñàkk xam moo leen ko yóbbee wala ñoo la ko gën a xam te nit ki bu fekkee li nga koy wax gënoo ko koo xam te naru ko boo ko dee wax da nga koy tànqal. dégg nga la mu waxoon foofee nag nga xam ne taalibe bi li ko war boo xëyee ginnaaw sëriñ bi wax na ne du ma juum du ma jaawale du ma fàtte te li ngay def ku wax dina la gis ku def dana la gis ku wax dana la dégg ku def ku fas yéene sax dana ko xam kooku kon bu fekkee moom nga def seede ci sa liggéey dana baax ndax sëñ Mbay Jaxate ba muy dénk sëñ Ibra Xujja te buñ ko tuddee lam ko wax moom la wax ñëpp ñi bokkal yow Ibra Xujja wutal ab yar te not sa bakkan te dal di xaaj ko daw ndax yàlla mbàkke nga raw bul toppandoo gaa yi dul daw lëf te dàquñu lëf dawal lu bon faw dab aw yiw ba jàpp ko yow fexee la taqoo ndigal gëm yàlla sax ci lu jub te def sëriñ bi sa wéttal sànni nag jëfi ndaw bul fas ne ab xaalis ak dong képp ki yëpp ak kër gu jag dana tax kat gaa ña xam di la naw lay tax ña xam di la naw loolee du àdduna kët ngir àdduna li ci biiram ak mu jëm ne ngelaw. sëriñ Mbay Jaxate nee na ña boole woon penku ak waa sowu ñëpp yilif koo gis ci ñoom mi ngi tey jii ci paxam ne selaw bari jur ak rafetub juddoo ko fas du sa ndam xamal ni lëf du fa ndam foofee lu jëfi yiw bari kër ak rafetub wotaaki soxna du ndam xamal ni lëf du fa ndam foofee lu dul jëfi yiw bul wut lu dul yàlla ak yónneen ba ak sa sëriñ ngir maa ngi nii ngir mu dul mii mooma ngir bu ko aw koo gis mu aw ngir mu dul ngir mii ci àll la jëm bul ittewoo taaxi kaw bul ittewoo ku la ëw sa yitte jépp na jublu faw ca lay waral bu bis pénc baa doo rus fa ñëpp taxaw lay tee nga rus boo bis nag loola rekk di ndam te xam nga loolee du tukkee ci mooy ak jëfi ndaw soobul ngirum àjjanay waaxoo ko lagg ka daw ba tàbbi aljanna biir ak bitti door a taxaw loo mën di dégg ak gis tey jii ci li nuru mbig te tàbbi woo ko bu wér am ndog la kat na nga daw doo xam ka ngay xala gën doo xam ka lay xala gën te tàbbi woo ko bu wér loo jëf-jëfit bu ko naw njegam dangaa jëf-jëf yow mii ba naw la nga jëf saytaane jëf la lu kenn dul jëf te mujj na bew xam-xam bu rëy ak àll ak jaamu yàlla gu rëy ak jaglu ak siiwu tur yii yëpp tax ci la raw Xaaroona alkuna ak koomam yu rëy yi mu am Firawna alkuna ak mbooloo mu rëy mu ko ëw te donte ay kooma ki mbooloo di lay tax a gën Xaaroona gën ñëpp ak Firawna yeewu ne ndaw Sëñ Mbay Jaxate nee na fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sawe tey boo saytu woon lépp itam dee nangu kooti ci yow loo saytu yow mi le ak koo saytu dee dana xëy bis nangu loolu le ak kookee nga des ni firéw te maa ngi lay bëgg dénk bul gis sa kem yi la lay neexal ba tax nga kejaw Sëriñ Mbay Jaxate nee na ñi lay dawal aka waxtaanal di sàkku sa mbég boo dee dañuy romb sa xabroo ko dox ci sa kaw bul ñekk mbooloo ma wër muy xàqtaay aka ree
ngir lee mu wéet ak paxam rek ak jëfam ne selaw bul jóg di waxtaani bul jàmbat ku gëj fukk sa kër kuy sooke jiw fu mu gëj lor gëj fa sant la yow koo xam ne mbooloo ma day waxtaani teggi la wéy saytaane teggi na la wéy ab xajam du la bow li ñëw te xam ne dafay wéy def ko yow ne li ñëw li dikkul it taxaloo ñëw def ko yow li ñëw bayit woowu rek boo ko teqantalee day doy sëg li ñëw te xam ne dafay wéy def ko yow ne la wéy li dikkul it taxaloo ñëw def ko yow ni la ñëw sëriñ Mbay Jaxate nee na àddina lëf matu ci yàkkamti ngir lu ci ñëw ànd ak ayib booyee boo sag farlu jëm ci ndigal mooy li nga xam ne boo ci jaaree boo ci nekkee boo ko toppee li ngay daw raw nga ko li ngay dàq jot nga ko moom sëriñ Mbay Jaxate ñëpp la daan waxal te li muy wax boo ko adressé wax ji xewi mooy wax ji nga xam ne day am lu ko tax a jóg lu dul yàlla wala lu ko tax a jóg lu dul sëriñ bi dafa am wax yoo xam boo déggee léeg-léeg ñu ne ciy sëriñ Mbay Jaxate moom de li muy wax li mu waxoon bu yàgg day mel ne tey jii moo ko tax mu di ko wax te nam meloon ba mu ko waxee ak ni mu mel tey jii noonu lay mel bu ëllëgee xam nga lu mu doon dëgg du soppiku du toxu du wàññiku fa nga ko daan fekk fa nga koy fekk nam meloon lay mel nam tolloon lay toll ren ak daaw ak déwén la ci yemale dëgg du soppiku du wàññiku du toxu te dëgg lay jàngale ndax daf ne Bàmbaa ma yar may ma xam-xam ak alal ju ma lew saa wax yi duy fen ne man xam naa ne fen daganul du ma wax lu yàlla waxul ndax du ma wax lu Sëñ Tuubaa waxul Sëñ Tuubaa du wax lu yàlla waxul te wax ji da ngay xam ne ni suñ borom di def rek lay def ndax wax ji amul tooñ amul léebu amul gaaruwaale xam naa ne yàlla na nu yàlla doolee dimbal rek bu liggéey ñu gën koo yaatal gën koo kii bu ko defee comme liggéeyu sëriñ bi rek sawar nañ ci fu ñu wooye rek ñu ñëw gën a yaatal asalaamaaleykum sëriñ bi yàlla nu may ak mucc may nu njariñ ak fan wu gudd ak wér teg ca nag dina wés te yàlla na dolli suñuy xéewal te yokku nu ngëm te yokku nuy itte may nu way ci topp ndigal sëriñ bi yàlla nu may kàttan ci def lu ko saf te sax ci nag suñu diiru dund sax ci mbir mi ñun ñëpp yàlla nu am ak doy lu faw te am jàmm ak wér ak fan wu gudd ak ngën ji jëf ju nu jëf ñu dolli nu biir ak bitti ndollan lu ñëpp xaj ne cas nag am ak xam may nu ak barke wi suñu gëm jërë ngeen jëf mbokk yi doon suivre seen groupe Khelcom communication ba tey ngeen àndoon ci seen émission bii di Werekaan émission Werekaan nag ni ngeen gisee noonu la war a ànd ak yéen incha allah dara Werekaan yëpp kon tey ñu feggoon ak jàmbaar ji ñu jàkkaar loolu Serigne Khadim Diaw Pakha macha allah ñëpp gën koo ràññee ci wax yu am solo yi nga xam ne njàngale yoo xam ne Serigne Mbay Jaxate doon na ko jàngale waaye yaakaar naa ku si nekk mën nga cee jàngee bind bu tooy ndax Serigne Mbay Jaxate moom léppam am njàngale la woon kon nag mbokk yi yéen siiw seen groupe Khelcom communication ñu ngi leen sant baax di leen gërëm ci caméra bi Serigne Saliou Sène mu nekkoon ci caméra bi di séeréer bu dégg olof waaye nekk noonu Serigne Massamba Lo ak Serigne Aliou Amar waaye ak groupe équipe groupe Khelcom communication yëpp kon ba tey ngeen ànd ak ci ki leen may émission bi di groupe Khelcom imprimerie kon daal mbokk yi seen émission bi mooy Werekaan di daal la Werekaan yi incha allah fas yéene kenn ku si nekk ñu feggoog yow seen groupe Khelcom communication incha allah ci beneen numéro jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm ci seen groupe Khelcom imprimerie tijjil leen ay buntam ci imprimante yu am qualité ay photoclasse wala ay t-shirt ci entreprise wala sa daayra boo ko bëggee ñëwal ci groupe Khelcom imprimerie ba ci ay carte de membre pour seeni daayra ay carte de visite ay carte barkeelu wala bépp façon carte boo bëggee ñëwal groupe Khelcom imprimerie wala ay t-shirt wala ay design yu mucc ayib ci seen laxasaayu daayra wala ci seen bépp entreprise ay bâche yu mucc ayib ci montage yu qualité ci métrage boo bëgg ci am ngeen ko moo xam sa place wala mouvement wala seen fédération wala bépp liggéey boo xam ne boo ñëwee ñu defal ko ci njëg yu yéwén création logo nag boo bëggee lu qualité da ngay dem ci groupe Khelcom imprimerie ci Touba 28 ñu créé la sa logo daayra wala sa logo entreprise créé la logo yu qualité te mucc ayib ci biir groupe Khelcom imprimerie bàyyiwul dara wala ay affiche pour annonce des programmes moo xam daayra cant wala bépp programme boo xam ne soxla nga affiche ñëw ci groupe Khelcom imprimerie lëkkaloo groupe Khelcom communication ci ay vidéo yu qualité wala ay cadre liy xew ci jamono ci bépp qualité wala bépp métrage cadre yu rafet ngir seeni photo wala seeni photo njaboot ay cadre yu rafet ci bépp design boo ko bëggee ñëwal ci groupe Khelcom imprimerie ñu defal la ay cadre yu mucc ayib te yéwén ci ay prix yu yéwén mën nga leen di woo ci 76 455 13 23 wala 77 757 32 83 groupe Khelcom imprimerie daal lépp lu baax moom may borom. am nañ it Khelcom image di yëngu ci mbirum photo képp ku bëgg photo bu leer am nañ studio boo xam ne photo rek moo ko tax a jóg wala nga am événement wala céet wala ngénte
képp ku am ceet soxla ci ay photo yu rafet wala am ngénte soxla ci ay photo yu rafet wala bépp événement bu am soxla ay photo da ngay jokkoo ak seen biir Khelcom image ci 77 808 20 51 maanaam ay photo yu leer wala ay vidéo yu leer lépp ci biir groupe Khelcom communication. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.